أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم barke xaadimu rasul bokk yi ginnaaw bu nu tuubalee yàlla sunu boroom jéggalu ko ba noppi noo ngi julli ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla ci boole gim nu boole ak xaadimu rasul di xejjum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene dikk ak yéen tey ci loo xam ni képp ku dib jullit war nga koo jéem a xam ndaxte sa cosaanul diine la sa histoire diine la te dina am lu bari loo xam ni di nga ko mën a fàttaliku mu mën la cee dimbali noo ngi ci weer wu màgg a màgg muy shahru rajab ñu di ko wax ci wolof ndeyi koor atum gàddaay gi yonent bi ba mu jógee Makka gàddaay ci ndigalul boroomam ànd ak Seydina Abu Bakar dem Madina ngir ndigalul boroomam ci at moomu xam ngeen ni moom la ñuy sukkandiku at mii nag di ren mooy 1416 maanaam ba yonent bi gàddaayee Madina gàddaayee Makka jëm Madina boobaak léegi mi ngi toll ci junni at ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom benn liñ leen ci bëgg a bégale nag nu bokk nun ñépp di ñaan yàlla sunu boroom mu jubal nu te dimbali nu boole na xaadimu rasul ba faw mooy bu fekkoon ni dañ koy tuddee cadeau cim at kon mooy lii mooy lan mooy tukki bi nga xamante ni bii rañaan gi nga xamante ni bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko ci ndigalul boroomam te def ko ci guddi te ñu baree bari xëy na ñàkk koo xam moo tax bis bi di leen raw ak it tukki bi ci guddi la ko def waaye lim ci jële ci xéewal ak li ko fi yàlla woon képp ku di jullit jort nañu ni war ngaa góorgóorlu ci xam ko ndax dina dalal sa xel te itam dina la dàggiwaat nga góorgóorlu sa kemtalaay kàttan ci dëgmal sa boroom te du la tee bokk ci ñiy dund ci àdduna kon li nga xam ne moom lañ ci jëkk a wax niñ ko aadawoo lu nuy gëstu lu ne la ca xaadimu rasul wax dañu cay doy sëkk ba tax na moom mi nga xam ni fu yonent bi mas a nekk ak lu mu mas a yëngu lu ne lu mu ca xamul des na ko mën a umpule xasidaam gi mu tudde mawaahibu naafi'a tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi wax ci maanaa goo xamante ni bii guddi rañaan gi am na ko maanaa ci la ñuy tàmbalee soog a ñëw li tax nag nu def band bi mooy ginnaaw bu ko ñu baree bare sàkkoo te nu yaakaar ni la tax ñu di ko sàkku mooy bëgg caa jariñu moo tax mooy sabab si ñu def ko itam ci anam goo xam ni day gën a sell te it xëy na ñaari band lay doon li ko sabab moo di maanaam wax ji muy ni nga xam ni noonu la xadis bi dikkee
buñ ko bëggee wax te sellal ko xajul ci benn bande boo xamante ni bii dana sax mat waxtu wala mu ëpp ko ndaxte li nga xam ni ci lañ koy def muy ñaari bande yi benn bu ci nekk dana mat waxtu ak juróom-ñetti minute waaye rek kon li nga xam ni mooy bande bu njëkk bi ni xadis bi tàmbalee noonu lañ koy tàmbalee ba fi mu war a yem beneen bi nag mooy mottali li nga xam ni mooy rañaan gi ak li nga xam ni itam xaadimu rasul wax na ko ci mawaahibu naafi moom la ñuy jëkk a tàmbalee ci band bu jëkk bi ba tey itam xaadimu rasul bàyyiwul ndax tuddaat na rañaan gi ci xasiida goo xamante ni bi mooy jazbul qulub lépp di tagg yonent bi li mu wax ci jazbul qulub nag ci mbirum rañaan gi ci ñaareelu band bi lay nekk ak yeneen yoo xam ni ay leeral la yu aju ci fonkeeluk sëriñ bi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo doon jëwriñam te itam xaadimu rasul kenn ku nekk xam na ni jullit ñi def ba nga xam ni képp ku ni laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah loolu am na leneen lu feeñ ci diggante xaadimu rasul ak yonent bi ndaxte foo tudde rek di wax ci yonent bi di nga lëkkale turu xaadimu rasul ak yonent bi te loolu mooy xaadimu rasul na yonent bi jagoo kenn du tudd yàlla te tegoo ko ca xaadimu rasul jagoo na ni noonu mooy niñ koy wooyee mooy fépp foo ko tuddee boole ci yonent bi fépp foo tuddee yonent bi boole ko ca kon nag nu egsi ci li nga xam ni moom la ñuy wax ci bànd bu njëkk bi tudd bayit yi nga xamante ni bii xaadim wax na ko ci sayidul xalq ci mawaahibu naafia xaadimu rasul nee na qad haza faxra min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraa'i akrim bi rabbi asra bi xebbi laylan li qurbi maa albaraa'i qad baate yasri min baadi tuhri mudiima bishri fi l anbiyaa'i sura al amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaa'i maha dalaala abdal jalaala abdal jamaala lil atqiyaa'i qad qaddamuuhu id waajahuuhu waxtaramuuhu dawi naqaa'i wa saada fihim wa baana anhum wa sina anhum baada irtiqaa'i qad aaba layla qad soba nayla qad faaqa sayla min di lbaqaa'i qad jaa bi mayri li ahli lxayri wa baa bi dayri ahlu lshaqaa'i haaza alkamaala faaqa rijaala jaaza almajaala bil ictimaa'i naala jalaala naala jamaala mimman taala rabbi samaa'i loolu mooy bay di sëriñ bi tudd ci rañaanug yonent bi ci mawaahibu te li ci ëpp solo ñu war koo feeñal rek ndax lii lépp li mu wax fii lépp mooy dëppoo li nekk ci xadis bi waaye li ci gën a am solo fii mooy woy wu jëkk wi nu wax qad haasa faxra min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraa'i ndax jamono demoon na ba am ñoo xam ni xëy na seytaane mën na leen wala seeni xel di am jiixi jaaxa sikki sàkk ci nu yonent bi jëmm ji demul woon wuy ji yàlla roo gi rekk moo demoon Sëriñ Tuubaa nag lépp lu ci doon laam-laame lu mu wax lu ne foofa la nuy yem ca loola rekk nuy doy leneen dootu nu doy nee na jëmm ji moo ànd ak roo gi dem ci lu amul benn werante yàlla teral ko mu ànd ak Jibril ci ak guddi war alburaaq dem wuy ji boroomam dàq ak réer indi ak leer ba nga xamante ni bii romb na gaa yu baax ya ba ñu xamee ni kii lii mooy garaatam ci lañ ko soog a jiital ndax kañaan nekkul woon ci seen xol mënu caa nekk yàlla moo leen tànn te ku yàlla tànn yu baree bari di nga ci mucc kon nag nu fas yéene ñëw rek ci li nga xam ni moom mooy jëmmi xadis bi ni ko ki nga xam ni moo doon saxaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo te xam ngeen ni lu jiitu loolu alquran la ñu jëkk a indi ndax am na wenn saar woo xam ni yàlla mi ngi ko tudde saaru rañaan googu yàlla ngi wax ci alquran ci saar wi ñu leen wax muy suratul isra
subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu linurihi min ayatina innahu huwa samiu alalim. kon loolu mooy li nga xamante ni bii moom la yàlla wax ngir di xamle ni moom yàlla sunu boroom akuk sellam gi mu tudd te di ko tudd moo rañaane jaamam boobu ci guddi jële ko dëkkub màkkatal mukarama yóbbu ko mu jaar baytul maqdis jaar foofe ca ñu di ko wax Jérusalem jóge fa nag dem rañaan dem ci kaw gise ak boroomam yàlla nee na ngir dañu ko doon won ci sunu aaya yi muy kiimaan yi ak li nga xamante ni bii lenn la ci kartanuk sunu boroom ndax yàlla mooy aji dégg ji mooy aji gis ji. kon li ñuy def rekk mooy fas yéene ñëw ci xadis bi ci jëmmi boppam ni nga xam ni noonu la ko ki ko solo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam solo maanaam ni mu ko dégge ci moom mu wax ko ba mu egg. fàttali rekk ni kon fu nu yem ci bànd bu njëkk bi fa la nuy mën a yem ci xadis bi genn wàllu xadis bi ak li des ci rañaan gi ci beneen bi lay nekk ak liñ ci teg. nu ngi leen di jéglu itam ci ni xëy na dinañ tàmbali xadis bi ci kàllaam ak arab waaye dool du doon loo xam ni dañ koy def ba mu jeex ndaxte bu fekkoon ni ñu indee xadis bi ci arab lépp loolu lan tekkiwaat benn baat bu nekk ñu di ko traduire di ko leeral benn par benn kon mën naa mat sax juróom benni bànd ba tax na li nga xam ni moom lan fas yéene def rek mooy maanaam tudd ci tuuti rek te leeral leen ko waaye li ci ëpp solo mooy ngeen xam ni ibnu abbas moo ko solo an ibni abbasin radiallahu anhuma an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal kuntu fi bayti ummi haani'a binti abi talibin radiallahu anha wa ismuha faaxita laylata al-ithnayni laylata as-saabi'i wal 'ishriina min rajab sanata 8 min al-bi'tha wa kaana 'indaha faatimatu az-zahraa radiyallahu anha wa 'umruha 9 siniin wa lam takun tazawwajat bi 'aliyyin radiyallahu anhu li'annahu tazawwajaha bil madina al-munawwara. bokk yi kon loolu mooy tàmbalib xadis bi. Ibn Abbas mi solo xadis bi wax ni moom mi ko jële ci yonent bi dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dafa am benn bés mu nekk ci kër soxna suñuy wax ummu haani di doomi abi taalib te mi ngi tuddoon soxna soosu faaxita. kon fa la yonent bi nekkoon guddik altine di tolloog 20 fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor kon mooy weer wi nu nekk muy rajab. kon rañaan gi mi ngi am ci guddik altine di tolloog 20 fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor ci juróom-ñetti at bi ñu yónnee yonente bi ak booba ndax xam ngeen ni rañaan gi bi muy am Màkka la amee booba nee na mooy bi yàlla yabalee Jibril mu wàcc yonente bi xamal ko ni ko ab yonente nga xamal ko lim ko yónni ba noppi bi mu demee nag ci liggéey bu am juróom-ñetti at ci la rañaan gi amee ci la ko yàlla wooloo mu wuy ji ko. nee na nag bis boobu mu nekk foofu moom yonente bi ci guddi altine googu ma nga fa nekkoon ak soxna Fatimatu az-Zahra. soxna Fatima nag xam ngeen ni kenn la ci doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na booba soxna Fatima moomu di doomi yonente bi nekk ak yonente bi ci guddi googu ci kër soxna soosu di soxna faaxita. nee na booba soxna Fatima juróom-ñeenti at rekk la am te booba Seyduna Ali mi jàmbaar di saxaaba bi yonente bi ni fekk na booba yorogu ko dencagu ko
ne xam ngeen ni soxna Fatima ginnaaw bi Sayyiduna Ali moom lañ ko jox moo ko denc waaye nee na jamono yi loolu xew juróom-ñeenti at la am booba dencagu ko ndax xam ngeen Sayyiduna Ali ñi ngi ko joxe soxna Fatima ci Madinal Munawwara maanaam bañ fa gàddaayee nee na biñ toogee ba ci jamono yooyu ci guddi googu nee na am na benn luy fëgg bunt bi ñu déggee fëgg bi soxna Fatima moo génn di xool kan mooy war a fëgg nee na bi mu génnee moom soxna Fatima moomu di doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis jenn jëmm joo xam ni li mu yor ci takkaay yu yéeme takk na lu rafet lu nekk am ñaari laaf yoo xamante ni bii laaf yu wert la nee na laaf yooyu bu ko tàllaloon diggante penk ak soow mu daj ko nee na bopp bi mel na mbaxanaa ngi ci nekk moo xam ni niñ ko defaree ornee ko ni moom mënu koo leeral musta gis lu ni mel ay jamaa ak i or lenn lu nekk nee na noonu moo nekk ci mbaxana mi nga xam ni li mu gis mbaxanaam mi noonu la mel nee na ñi ngi bind ci jëbi nag bi mu ñëwee ci bunt bi fekk ko fi mi ñi ngi bind ci jëbi laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah nee na jëmm jooju mu gis te xamul lu mu doon akub rafetaayam ak nim mel jëbi ñi ngi ci bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah soxna Fatima nee na mu laaj ko ni ko loo bëggoon mu ni ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa soxla nee na soxna Fatima dellu ci biir daal di koy wax ni ko yow sama baay de am na ku nekk ci bunt bi koo xam ni jëmm ji dem mel tiitloo na ma ndax melokaan wi ak taar bi musumaa gis lu mel noonu ba ma juddoo ba léegi nee na nag daf laa soxla nee na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di génn ndekete booba sayyiduna jibril la moo nekk ci bunt bi waaye sañu ta dugg day fëgg ba am ndigal bi sayyiduna muhammad génnee fekk muy sayyiduna jibril nee na moom ci boppam mu laaj ko waaye nag sayyiduna jibril daf ko jëkk a nuyu ni ko assalaatu wassalaamu alayka yaa xabibal xaqi wa sayyidal xalq yow mii ngeen ji mbindéef di soppeb aji dëgg di soppeb aji kiy dëggal noonu la ko nuyoo yonent bi ni ko yaa axi yaa jibril yow sama mbokk mi yow jibril ndax dafa amati waxyu bu wàcc muy lu jóge fa yàlla luñ ma war a xamal wala boog sama saa daa jot damay bëgg a wuyu sama borom am boog lu xew wax ma lan moo xew yow sama soppe bi yonent bi wax loolu jibril ni ko yow sama soppe bi jógal te nga solal sa yére te dalal sa xol guddi tey gii di nga déeyaale ak sa borom moom mi nga xamante ni bii mooy ku màgg ki mooy ku tedd ki du nelaw du gëmmentu di nga déeyaale ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu déggee waxi jibril jooju mu daal di jóg taxaw mu daal di ànd ak mbégte mu rëy rëy nee na daal di jël ay yéreem ànd ak Seydina Jibril génn ci ginnaaw bu ñu ko mënoon a tudde porte lañ koy wax dem ci désert bi ndekete booba am na lu ko fay xaar mooy li muy war ba egg ci yàlla boromam booba alburaaq moo fa nekk Jibril bàyyi ko fa nee na ma nga fa taxaw nee na Jibril la koy wommat yonent bi nag nee na bi mu gisee alburaaq ni mu ko melale nee na moom daal waruwaay la woo xam ni melul ni waruwaay yeneen yi bokkul ak fas yi ak yenn yi ci des moo sut mbaam te itam eggul ci doomi fas ak mbaam kanamam doon na kanam goo xam ni kanamu doomu aadama la maanaam jëmmi bàyyi ma la yor waaye kanam gi kanamu doomu aadama la moom alburaq nee na yaram wi dafa mel ni yaramu fas yonent bi nee na waruwaay woowu moo gën àdduna ak li ci biiram nee na liñ ko takkal ci ay takkaay ak niñ ko liggéeyee takkaay yooyu fa la kiimaan mën a yem nee na day melxat takkaay yi nga xam ne ñoom lañ ko takkal nee na ñaari bët yi itam dafa mel ni ay biddiw nee na dafa am loo xamante ni bi dafa mel ni ceeñeer luy génn ci ñaari bët yi mel ni jant bi defee ceeñeer liy génn
ci jant bi boo ko xoolee lu mel noonu muy génne ci bëti alburaq nee na liñ ko takkal daal mu ne su ko misaal kenn it mënut a melal kooku nga xam ne mooy alburaq ku dul yàlla sunu borom mi ko bind nee na bakkan bi dafa mel ni bakkanu doomu aadama kanam gi wax naa leen ko yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee alburaq yéemu na ci moom lool mu wax jibril ni ko jibril wax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko jegesil te nga war ko nee na bi mu jegesee ngir war ci kawam alburaq dafa pët pëti mel ni yow mu nekkoon ci ni mu ko waxee ci hadis bi mu pët pëti mel ni ku yor mbaal nekk ci géej boo jàppee jën yi noonu muy pët pëtee noonu la def nee na fa qaala lahu jibril yaa buraaquskun ama tastaxyi an tanfura min bayni yaday sayyidil xalqi wa xabibul xaq ndax alburaax doo rus di pët pëti ak di daw ci kanam ki nga xamante ni bii mooy ngën ji mbindéef mooy soppeeb yàlla bi jibril ni ko yow alburaax giñ naa ci ki la bind ma ku ko gën musulaa war ku ko gën a tedd musulaa war fa yàlla alburaax ni ko aadama war na ma te mooy safwatullahi ibrahimu war na ma te mooy xaritub yàlla jibril ni ko yaa buraaq hada xabibullahi wa rasulu rabbil alamina afdalu min ahli alsamawati wal ardina qiblatuhu alkaaba wa diinuhu alislaam wa kullu alxalqi yarjuuna shafaatahu yowma alqiyaama jibril ni ko kii nag mooy soppe bi yàlla ñaar ñooñu nga ma wax dégg naa ko muy aadama ak seydina ibrahim ak seydina aadam waaye kii mooy soppe bi yàlla bi mooy ndawul yàlla li nekk ci kaw suuf ak li nekk ci asamaan moo leen gën xiblaam mooy kaaba gi diineem mooy al islaam te nag xam ngeen ni inna diina indallahi al islaam loolu nag nun noo leen ko wax dugal ko ci biir mooy inna diina indallahi al islaam jooju nekk ci alxuraan diine daal fa yàlla mooy al islaam te itam jibril ni ko kii ma lay wax mbindeef yépp yowmal qiyaam ak ram moom la ñuy yaakaar nee na ko wal jannatu an yaminihi wa naaru an yasaarihi man saddaqahu daxala al janna wa man kaddabahu daxala an naar wax alburaax ni ko yowmal qiyaam àjjana ci ndey jooru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk sawara nekk ci càmmoñam képp ku ko gëmoon dëggal ko gëm ko nee ko da ngay dugg àjjana bu boobaa képp ku ko weddi woon da ngay dugg sawara alburaax ni ko qul li saaxibi alwajhi al anwari waljabini al azhar walxaddi al ahmar walxawdi walkawthari walshafaa alkubra fi lmixshar an yudxilani fi shafaatihi xatta amkanahu min dahri alburaax ni ko waxal boroom kanam gu leer gi waxal boroom kanam gu leer gi ku tedd kii di ko won yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal jëmm ji kon moom mi nga xam ne mooy boroom kawthar moom ramm ga bis bu mag ba wax ko ni ko na ma boole ci ñi muy ramm bokk ba ma mën koo may mu war ma bu ko defee loolu ma am ci puukare man alburaax bu ëllëgee ma ni yonente bi moo ma waroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontul boppam ni ko anta fi shafaati wa anta matiyati yowma alqiyaama ni ko yow alburaax bokk nga ci ñi nga xamante ni bii ñoom laay ram mu ëllëg yowma alqiyaama dugal naa la ci biir nee na mu daal di jege si ndànk yonente bi war ko mu daal di daw nag ni bërët jaar ci jaww ji diggante asamaan ak suuf nee na bi ñuy demee ci kaw nag jibril daal di jékki-jékki ba ci yàgg ni ko yow yonent bi wàccal fii julli fi ñaari ràkka nee na mu wàcc julli fa ñaari ràkka yonent bi ni ko lu tax nga digal moom moo wàcc fii di fi julli ñaari ràkka mu ni ko lii mooy waadil aqiq moo tax ma wàcc nga war a wàcc julli fi nee na ñu jógaat waraat mu jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ci fas wi ndax ci xadis bi waxuñu ni gisuñu ci ni jibril dafa war ak moom ci fas wi kenn ku nekk xam na ni jibril mën naa bañ a war ci fas waaye ni xadis bi dikki rek noonu lañ leen koy waxale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waraat na ci kaw ba mu neex yàlla nee na ñu dox la nga xamante ni bi dox nañ la neex yàlla nee na ñu dem ba ci yàgg yonent bi nee na wa ida bi saa'ihin an yamini wa huwa yaqulu qif ya muhammad fa inni ansaxu laka wa li ummatika fa sirtu walam altafit ilayhi wa kaana dalika fadlan min allahi taala yonent bi nee na ñu dem ba ci yàgg am ku yuuxu ci wetu ndeyjooram ni ko yow muhammad taxawal dama lay digal yaag sa xeet wi nee na waaye seydina muhammad nee na ma tànqam lu ko dégluwuma ko waaye loolee nag nee na du sama ngóora mbaaxu yàllaa tax dégluwuma ko
nee na ñu demaat ba ci yàgg am keneen ku ko ëyyuwaat ni ko Muhammad taxawal dama lay digal yaag sa xeet wi nee na ma def ko na ma defoon ku jëkk ga wuyuwuma ko loola itam ngëneelul yàlla la ñàkk ga ma ko ñàkk a wuyu nee na ñu demaat ba ci yàgg mu gis benn jigéen boo xamante ni bii ni mu defaree karaw gi yéeme na nee na ni mu ko bu ma la ko doon wax ci jamono dama naan ni mu ko coiffé ak la ca nekk lépp yéeme na ni ko yàlla bindal ak li mu yor ci takkaay akub taaram yéeme na loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na mu ngay woo Seydina Muhammad naan ko taxawal ba ma wax ak yow Muhammad dama laa bëgg a digal rek yow saw xeet nee na ma dem dégluwuma ko te loola ngëneelul yàlla suñu borom la nee na nu dem ba ci yàgg nu egg si baytul maqdis nee na mu gis benn waxambaane wu sol yére yu weex tal rafetle ko nee na di xeeñ lu neex nee na bi mu gisee yonent bi rek mu daal di ñëw daw fóon ko daal di koy fóon taf ko ci boppam daal di def jekki-jekki nag ni mes jibril ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Seydina jibril ni ko maa ngi lay laaj ku jëkk ki ma jëkk a woo naan ma taxawlu ma digal la kan la bi ñu ñëw ci yoon wi mu ni ko ku jëkk ki la jëkk a woo moom moo doon propagandal nasaraan yi su fekkoon ni wuyu nga ko rek sa xeet wépp ëllëg ay nasaraan la ñuy doon ki ci topp nag doon lay woo naan la Muhammad taxawlu ma digal la nee na kooku moo doon propagandal juif yi yahud yi su fekkoon ni wuyu nga ko wax ak moom rek sa ginnaaw sa xeet wépp ay juif la ñuy doon ay yahud la ñuy doon jigéen ji nga xam ne nag moom moo la woo muy ñetteel bi nee na ko kooku mooy dunya adduna la doon woo moo soppali ko taxaw nekk jigéen di la woo soo ko wuyu woon rek sa xeet wépp sa ginnaaw seen lépp adduna lañ koy def maanaam jël seen àllaaxira jënde ko adduna kon noonu la ñuy def jaay seen àllaaxira jënde ko adduna nee na ko nag am na foo xam ni waxuñu leen ko léegi waaye jibril wax na ko fii léegi nee na ko fu ñu romboon la itam muy ginnaaw jigéen jooju wenn xeer wu ñu romb woo xamante ni bii xeer woowu ma ngay nekk ca biir sawara mu dégg ko muy yuuxu nee na itam romb nañ ko waaye yuux yi rek lañ dégg nee na ginnaaw bi ñu egsee nag mu laaj ko ni ko kon waxambaane wi ma dogale nag ginnaaw ñooñu kan la mu ni ko waxambaane woowu la doge nag mooy diinullahi azza wa jalla mooy diine yàlla ji nga xam ne mooy diine dëgg sa xeet wépp sa ginnaaw ay way gëm la ñuy doon nee na jibril daal di koy jiitu baytul maqdis nee na mu topp ca nee na bi mu egsee jibril gàttandu ko teg ci kanamam ñetti këll yooyu mu teg ci kawam xam naa ni du ñàkk ñuy laaj waaye kenn ku nekk xam nga këll moom daanaka xeet lu mel ni leget la ngir xëy na dina am ku koy dégg te say wolof du demee noonu waaye ku nekk xam na ñetti këll la jibril teg ci wetam ci kanamam bi ci jëkk soowa ci nekk bi ci jëkk sàngara ci nekk bi ci tege maanaam bu jëkk bi nga xamante moom la ko jëkk a jox soow moo ci nekk bi ci topp sàngara moo ci nekk bi ci nekk bi bu ñetteel bi ndox moo ci nekk mu ni ko naanal waxu ko naanal ci benn nag da ko ni naanal rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ni naanal ci bu la neex nga jël yonent bi nee na mu jël bi nga xam ne ci la soow mi nekk daal di koy naan ba mu des tuuti jibril ni ko jël nga nag bu baax bi jël nga li nga war a jël ndaxte bu fekkoon ni jël nga sàngara si sa ginnaaw sa xeet wépp dañuy bew ñoom ñéppay bokkandoo bew su fekkoon ni jël nga ndox mi sa xeet wépp sa ginnaaw dañuy lab waaye nag soow mi nga jël mooy bu baax bi waaye nag li ci des mooy soo ko naanoon lépp bañ cee desal dara sa xeet wi ñoom ñéppay dugg àjjana su fekkoon ni naan nga lépp waaye liñ ci desal moo tax yonente bi daal di ni bërët ni ko jibril jox ma këll bi delloo ma ko mën naan ko lépp ngir yërmandeem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax bañ xeetam bi kenn di ci lakk ëllëg mu ni ko gaawal jox ma li ci des mën naan ko jibril ni ko hayhaata ya Muhammad qudiya al amr wa jaffa al qalam dogal ba sotti na bi ma huwa kaa'inun fa qultu kaana dhalika fi lkitaabi mastura jibril ni ko mënuma ci dara aka neexoon ma mën la ko defal tey kon ma defal la ko waaye nag yàllaa ko dogal lu ñu bind la ba noppi ndax xam ngeen yàllaa ngi wax ci alquran naan la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain moom yàlla nee na dina feesal sawara waaye waxul ni dina feesal àjjana kon nag kon li jibril wax ni ko lu ñu bind la ba noppi mënuma ci dara waaye su ma ko sañoon jox la ko nga naan ko nee na jibril biñ noppee ci seen boobu nga xam ne foofu lañ jaar nee na mu ñëw ci wenn xeer foofu nag mooy mi'raj fi ñuy war a jaare nag ngir dem ci kaw nee na ni mu mel mu ne su leen koo melal cib taar
nee na lu yéeme la wurus ci nekk ak mbell moo xamante ni bii kenn mënu la koo leeral nee na itam jibril nag bi ñu egsee foofu ñu war a yéege nee na mu jël ko taf ko ci dënnam moom jibril mu jël yonente bi taf ko ci dënnam daal di koy muure ñaari laafam daal di fóon diggante ñaari bëtam yii ni ko yéegal nee na bi mu yéegee nee na ñoom ñaar bët yi dafa mel ni gisatul moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo tax ngir maqaama ñi nga xam ni way jaamu yi am nañ ko nee na li mu jëkk a gis mooy ay malaaka yoo xam ni munta wax ñaata lañu yàlla rek moo xam ñaata lañu nee na li mu leen jëkk a fekk ñuy def fi ñu jëkk a jaar ci kaw nee na dañuy sàbbal yàlla di wax subhaanallah di tudd sellam nee na nag du ñu tàyyi mukk ci tudd yàlla googu nee na mu gis biddiw yi muy wékke mu mel ni làmp yi ñuy wékk ci biir jàkka yi noonu la biddiw yi wékkoo nga xam day séen ni ñu ko wékke nee na bi ci gën a tuuti montagne bi nga gis ci àdduna mu gën cee rëy ba ci gën a tuuti noonu la mel nee na ñu yéeg nag ci asamaani àdduna yi foofu nag la étape yi tàmbalee kon asamaani àdduna yi ci lañ jëkk a jaar asamaani àdduna muy bi nu tiim nun bi nga xam ne dañ teen ci kaw di ko xool nee na foofu lañ jëkk a jaar nee na biñ ciy dem nag li muy sori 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 mat na bu fekkoon da nga koy dox juróomi téeméeri at nga ko war a dox waaye xef ak xippi lañ ci egg nee na bi ñu nee na ni mu dëgër it toll na noonu foofu itam mbokk yi maa ngi leen di wax ni rek asamaan yi nga xam ni moo ci nekk yépp ci fi nuy jaar ngir bande bi li ci war a nekk lépp nekk ci benn bu ci nekk nii mu ko waxee noonu la beneen ba mel nee na diggante asamaan bu ci nekk ak morom ja maanaam yàgge na ni juróomi téeméeri at soo ko doon dox noonu la dëgëre itam maanaam bu fekkee na ko doon xar di jàll noonu la dëgëre kon benn bu ci nekk dañ cay bañ a baamtuwaat waaye bu ñu la nee jóge nañ ci asamaan bu njëkk bi dem ci bu ñaareel ba rek xam leen ni nee nañ xam su muy atu am moom mooy li nga xamante ni bii mooy guddaay bi juróomi téeméeri at noonu la soxee te xef ak xippi rek la ciy egg nee na bi ñu eggee ci asamaan jooju mu wax ko ni ko ña fa nekk wax yonent bi ak jibril ni ko kan nga àndal mu ni leen muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ndax dañoo yónnee ci moom mu ni leen waaw dañoo yónnee ci moom ñu ne ko kon boog ahlan wa sahlan na egsi àndal ak moom te ñëw bëgg nañ ci seenu dikk daal di koy ubbil bunt ba nee na bi ñu duggee yonent bi nee na asamaan soosu asamaanu saxar la lépp saxar la samaun min duxaan nee na ni mu tudd mooy asamaan su jëkk si muy su àdduna soosu mooy arrafiatu la tudd nee na amul benn place ci biir asamaan ci kaw asamaan jooju foo xam nit mën na faa teg tànkam lu dul malaakaa nga fa nee na malaaka yam fa gis nag ñu fees del asamaan soosu yenn yi ñi ngi rokkoo mi ngi mel ni ko doon jullu ba jàpp say wóom noonu lañ def yi ci des ñi ngi sujjóot teg seen jëfi suuf nee na mu xool gis ñaari dex yu mag ci asamaan soosu mu laaj ko ñaari dex yi yan la mu ni ko bii mooy Niil bii mooy Furaat seen cosaan seen origine mi ngi jóge ci àjjana nee na mu gis geneen dex gis ci biir dex googu benn palais boo xam ni ay perle la lépp jamaa la nee na bi mu wëlbatikoo mu dóor ci loxoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye bi mu yëgatee loxoom li muy xeeñ lépp lat ko la ñu misk lay xeeñ mu ni ko dex gi mooy gan mu ni ko ñaar yële moom benn bi mooy Furaat benn bee mooy Niil waaye bii nag mooy alkawthar mooy dexu kawthar gi nga xam ni yàllaa ngi la ko nëbbal ëllëg bokk la ci lim la nar a bànneexale ëllëg nee na bi mu gestoo ci ndeyjooram nee na bi mu gestoo mu xool gis malaaka moo xam ni ko yàlla binde kiimaane na nee na mi ngi war ci fasu leer takkaay yu kiimaane nee na itam malaaka moomu ñi ngi ko dénk lu tolloog juróom-ñaar fukki junniy malaaka lañ ko dénk mu yor seen responsabilité nee na kenn ku ci nekk yaa ngi takk sa takkaay yor yat woo xam ni yatu leer la nee na ñooñu ñooy armée bi yàlla bi nee na su fekkee ni benn jaam mooy na ci kaw suuf si aadana allahu nee na su fekkee ni yàlla benn jaam mooy na ci kaw suuf malaaka yooyu yépp dañuy wëlbati ko wax naan yàlla mer na ci diw sàngam doomi diw sàngam nan leen mer ci moom nee na su fekkee ni jaam bi jéggalu na yàlla ca mooy googu mu def nee na ñu wëlbati ko waat di woo naan yàlla gërëm na diw sàngam ginnaaw bi mu tuubee doomi diw sàngam léegi kon boog nun itam nan ànd ci mbiram nee na loolu lañ fay liggéey mu ni ko waaw malaaka mii leen jiite ku mag kii kan la mu ni ko kii nag mooy Ismaayil kii lañ dénk magasini asamaani àdduna si yépp moom lañ ko dénk jege ko te nga nuyu ko nee na mu jege ko dem nuyoog moom bi mu nuyoog moom ba noppi mu delloo ko ab nuyoo bi mu ko delloo ab nuyoo daal di ko ni sargal ci teraanga ji ko yàlla nar a teral
daal di koy moom Ismaayil moom nga xam ne moom lañ dénk asamaani àdduna si daal di ni ko abshir ya Muhammad fal xayru kulluhu fiika wa fi ummatika ila yawmil qiyaama yiw wépp a ngi ci sa loxo ak ci saw xeet ba yawmal qiyaama mu yonent bi daal di ne alhamdu wa shukru lillah daal di sant yàlla ci loolu mu ko wax. nee na bi mu demee mu doxaat tuuti ci kanam gis benn malaaka boo xam ni ci asamaan si lépp génnegul asamaani àdduna ji mu gis malaaka moo xam ni genn wàll gi galaas la genn wàll gi sawara la. nee na te sawara si fayul galaas gi itam moom ci boppam mu sawara si taxul galaas gi ñiis te galaas gi itam mënut a fay sawara si. nee na li nga xamante ni bi nee na gis na fa itam ci malaaka moomu junniy bopp bu ci nekk junniy kanam bu ci nekk junniy làmmiñ. nee na làmmiñ bu ci nekk nag li ngay sàbbal mooy yaa ngi sàbbal ci junniy làng ci ngay sàbbale yàlla benn du ci niroog moroomam maanaam làng yi ñuy sàbbale boromam ci loolu ma leen limal lépp benn du ci niroog moroomam. nee na li ñuy wax mooy subhaana man allafa bayna thalji wan naari yaa man allafa bayna thalji wan naar allif bayna qulubi ibadika al muminin. nee na li ñuy sàbbale yàlla mooy yow aji sell ji nga xam ne yaa fexe ba tampale ba boole lii nga xam ne mooy galaas ak sawara te dara yàquwu ci ñu booloo yow mi ko man noo ngi lay ñaan nga boole xoli sa jaam ñi nga xam ne ñooy ñi gëm. nee na nee na malaaka moom bu waxee loolu ba noppi nee na malaaka yi ci des li ñu fay nekkee mooy amiin amiin te noonu rek la ñuy dëkkee. nee na mu ni ko kii mooy kan mu ni ko kii mooy ki nga xam ne moom lañ dénk lenn ci responsabilité asamaan si moom mooy ki gën a bokk ci ñiy digal malaaka yi ngir ñu jëm ci doomu aadama yi di leen am yu ñu leen di tegtal. nee na malaaka yépp a ngi rang benn rang bu jub. nee na Jibril daal di koy indi mu jiitu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jiitoo lan la doon def ngir jiite leen fa ñaari rakk ci ngirum Seydina Ibrahim. nee na bi leen yonente bi jiitee ba noppi ci ngirum Seydina Ibrahim ñu dem ci ñaareelu asamaan bi ñu demee ci ñaareelu asamaan bi ci lu gën a gaaw xef ak xippi mu yàggee ni ma leen ko waxe woon dëgëre noonu. nee na Jibril daal di fëgg bunt bi ñu ne ko kan nga àndal mu ni leen ki nga àndal ndax dañoo yónnee ci moom mu ni leen waaw dañoo yónnee ci moom mu ni leen ñu ni ko na egsi bismillah. bi ñu demee ci ñaareelu asamaan bi ci lu gën a gaaw xef ak xippi mu yàggee ni ma leen ko waxe woon dëgëre noonu. nee na Jibril daal di fëgg bunt bi ñu ne ko kan nga àndal mu ni leen ki nga àndal ndax dañoo yónnee ci moom mu ni leen waaw dañoo yónnee ci moom mu ni leen ñu ni ko na egsi bismillah. nee na ñu ubbil ko bunt bi loolee nag nee na asamaan soosu asamaan si lépp weñ la sama un min hadid. nee na amul fenn foo xam ni mën nga faa jaar gis fa prox ndoll. nee na mi ngi tudd almaun asamaan soosu mooy ñaareelu asamaan si. nee na gis na fa ci ay malaaka loo xam ni mu ne su ko misaal kenn ku ci nekk ñi nga yor ay jaasi ak i bant ci seeni loxo. nee na mu laaj ko ni ko ñii ñooy ñan mu ni ko ñii ñooy ci armée bi yàlla bi lañ bokk. yàlla nii la leen binde li tax mu bind leen mooy dimbali diine lislaam rek ba yowmal qiyam. nee na mu gis fa ñaari waxambaane yoo xamante ni bi dañoo niroo mu laaj ko ni ko ñaar ñii nag ñan lañ mu ni ko kii mooy aba yahya ibn zakariya wal axaru isa ibnu maryama alayhima salaam mu ni ko kii mooy baayu bi yahya ibnu zakariya kii ci des nag mooy sayyiduna isa ibnu maryama alayhima salaam ca ñaareelu asamaan ba la leen fekk foofu lañ leen dalal fa la ñu nekk. nee na mu ni ko jege leen te nga nuyoo ak ñoom mu dem nuyoo ak ñoom ñu delloo ko ab nuyoo. nee na isa nag ni mu ko melale nee na karaw gi gu tàlli la. nee na itam ku rafet kanam la weex tàll. nee na yaxyaa nag moom gis na ci moom màndargam ragal yàlla mi ngi koy gis ci jëbi ndax ragal yàlla. nee na itam mu nuyu leen ba noppi bi ñu ko delloo ab nuyoo ndokkeel ko ci li nga xam mooy tukki bu mag boobu ni ko abshir ya muhammad fa innal xayra fiika wa fi ummatika ila yawmil qiyaama yiw wépp a ngi ci yow ak saw xeet ba yawmal qiyaama. nee na mu wëlbatiku wax ko ni ko mu wax ni alhamdu wa shukru lillah. Jibril daal di jiital ko itam nee na daf koo jiital mu jiital leen ñaari ràkka ci ngirum Seydina Ibrahim ñu dem ci ñetteelu asamaan bi. nee na ci lu gën a gaaw xef ak xippi. nee na bi ñu eggee ci ñetteelu asamaan si Jibril daal di fëgg bunt bi ni ngeen ko xamee woon rek ñooña laaj ko ni ko ndax dañoo yónnee ci moom ak kan la mu wax leen ni leen dañoo yónnee ci moom diw sàngam laa àndal. nee na asamaan soosu di ñetteel bi mooy përëm la asamaanu përëm la sële ñu leen waxoon léegi weñ la sii nag nee na përëm la. nee na ñu ngi ko tuddee almuzayyana la asamaan soosu tudd muy ñetteel bi. nee na bi ñu eggee nee na gis na fa ay malaaka yoo xamante ni bii yee nekk ci ñoom dafa wert. nee na mu laaj ko ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii ñooy malaaka yi ñu dénk mbirum laylatul qadr ak weeru koor. laylatul qadr fa qaala haulaai malaaikatu laylatul qadr wa shahr ramadan ñii ñooy malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yi laylatul qadr ak shahr ramadan. nee na li nga xam mooy seen liggéey nekkewuñ lu dul di wër rek fu ne ñu ngi fay wër di xool ba xam ay gaa yu tudd yàlla
ak barab yoo xamante ni bii lu baax lañ fay def nee na su ko defee ñu wàcc fa nuyu leen ñaanal leen jàmm. nee na itam bokk na ci liy seen liggéey mooy seet ñi nga xam ne dañ toog ba guddi ñuy julli di delloo seen bopp ci yàlla nee na loolu it dañ leen di wër di leen ñaanal jàmm nee na loolu la ñuy wër. nee na mu gis genn góor gu mag goo xamante ni bii ku mage la mu wax ko ni ko kii kan la mu ni ko kii mooy ci ñetteelu asamaan bi kii mooy Seydina Daawud wa Suleymaan ñaar ñooñu nee na loolu la gis benn góor gu mag ak genn ndaw loo xamante ni bii waxambaane la góor gi nag moom mooy Seydina Daawud keneen ki moom mooy Seydina Suleymaan mu wax ko Jibril ni ko mooy ñaar ñooñu mu ni ko nuyoo ak moom mu nuyoo ak ñoom ñu ndokkeel ko ci mbégte mi ak teraanga ji ko yàlla di teral wax ko ni ko yiw yépp a ngi ci saw xeet ak saw xeet ba yowmal xiyaama nee na bi mu gisee seen diggante ñoom ñaar gis na fa benn xale bu tuuti bu toog ci benn fauteuil boo xam ne fauteuil yu leer la du fauteuil yoo xamante ni bii ay dénk la wala ay or wala fauteuil yu leer ci la fekk xale boobu toog ci nee na leer gaa ngi takk di mel xet ci kanamam moom xale boobu nee na kanam gi dafa mel ni benn weer ba tey mel ni maanaam weer woo xam dafa am ay juróom-ñetti fan wala juróom-ñeenti fan gis ngeen ni muy mel nee na noonu la mel mu laaj ko kii kan la mu ni ko kii mooy Seydina Yusuf ibnu Yaqub Yusuf nag dégg ngeen ko ci taar bi ko yàlla mayoon ak ni mu meloon mu ne ko kii mooy Yusuf yàlla def ko li ko yàlla jagleel mooy maanaam ab taar la ko jagleel boo xamante ni bii kenn amu ko ni mu gënalee weer yi ci yeneen biddiw yépp noonu la ko jagleele nee na mu nuyoog moom mu delloo ko nuyu ndokkeel ko ci loolu nga xamante ni bi mooy tukki bi muy tukki ak woo gi ko boromam woo wax ko ni ko yow sama mbokk mu baax mi yow mi nga xam ne yaay yorenti bu tedd bi nee na maa ngi lay nuyu nee na malaaka yi ñi ngi rang foofu def ay rang yu baree bare yonent bi jiital ko mu jullee leen ñaari rakka jiital leen ñaari rakka ñu julli ci ginnaawam lépp yonent bi fu mu fi jaar rek topp nañ ci ginnaawam julli ñaari rakka nee na ginnaaw loolu ñu dem ci ñeenteelu asamaan bi ci lu gën a gaaw xef ak xippi nee na diggante ñeenteelu asamaan bi ak ñetteelu asamaan bi toll na ni juróomi téeméeri at boo ko doon dox noonu la dëgëre itam nee na bi ñu eggee Jibril fëgg bunt bi ñu laaj ko àndal mu wax leen ko ñu ne ko ndax dañoo yeble ci moom mu ni waaw mu ni ko bisimilah nee na asamaan soosu nag wax nañ leen ni c'est passé përëm la woon ñeenteelu asamaan bi nag lépp xaalis bu weex tal la xaalisu gal bu weex tal noonu la ko misaale nee na ñu ngi ko tudde az-zahira nee na asamaan soosu mooy az-zahira muy ñeenteelu asamaan si lépp nag xaalis la nee na gis na fa ci kiimaani boromam daal ay xeeti malaaka yoo xamante ni bi dëgg-dëgg lu ko jaaxal la lu rëy la ci moom nee na mu gis genn góor goo xamante ni bi leer gi mi ngi génn ci kanamam mel ni luy ferñet nee na leer googu nekk ci kanam góor googu mu fekk ci ñeenteelu asamaan bi noonu la mel nee na itam xol ku ragal yàlla la mu laaj ko kii kan la mu ne ko kii mooy sa mbokk Idris Seydina Idris moom moo nekk fii ci ñeenteelu asamaan bi yàlla daf koo yëkkati indi ko fii moom bokk na ci ñi nga xam ne yàlla yëkkati na seen martaba nee na mu nuyoog moom nee na waaye Idris nag ngeen dégg ni bu leen yaakaar ne rek ku nuyoo ku ne yéen a bokk ak ka ca des la muy wax ndax Idris bi mu nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa sàkku yonent bi wax ko ni ko maa ngi jéggalu ci yàlla ngir yàlla jéggal sa xeet wi loolu la Seydina Idris wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mu gis fa malaaka mu yéeme bind nee na ñaari tànk yi egg na ci suuf waaw ngeen baal ma egg na ci juróom-ñaareelu suuf waaw ñaari tànki malaaka yi bopp bi nag egg na ca maanaam mën naa dem ba jeg egg laal aras ndax guddaay nee na mi ngi toog ci benn chaise boo xamante ni bii bu leer la malaaka yi nag ñi ngi nekk ci wetam ñii ngi ci ndeyjooram ñii ngi ci càmmoñam kenn ku nekk yaa ngi ndigalul yàlla suñu borom lan lay wax lu jóge ci yàlla ba ñu def ko nee na gis na benn alluwa bu nekk ci ndeyjooram moom malaaka moom mu nekk ci ñeenteelu asamaan bi gis na itam genn garab gu mag goo xamante ni bii gu taaru la mi ngi nekk ci càmmoñam waaye nag nee na malaaka moomu bi mu egsee malaaka mi reewul deful dara waaw Jibril mu wax Seydina Jibril ni ko Jibril kii kan la mu ni ko kii day mooy nag malaaka mi nga xam ni moom mooy fekk bànneexi nit ñi yépp moo ciy xëpp suuf kii mooy fekk mbooloo mu daje nekk benn mu tas leen kii mooy tas kër ba mu tas kii mooy jàpp kër yi nga xamante ne bii mi ngi dund mu deel ko def leen ay bàmmeel nee na kii mooy tax gone yi nekk ay jirim nee na kii mooy tax jigéen ñi di tënj kii mooy fekk ñaar ñoo xamante ne bii seeni xol dafa tafaloo mu tas ko nee na kii mooy ubbunt yi mooy lëndëmal kanam yi kii mooy këf waxambaane yi du ci bàyyi kenn nee na ko nag kii mooy malakul mawt Azraïl a ngi nii moom mooy faat bakkan yi waaw moom ak mu wax ko ni ko moom ak Malik mi nga xam ne moom lañ dénk sawara ñoom duñu reetaan jege leen nga nuyoo ak ñoom nee na bi mu ko jegee nuyu ko delloowul ab nuyoo yonent bi moom Azraïl moomu delloowu ko Jibril ni ko lu tax doo delloo nuyoo ki nga xam ne mooy sang bu tedd bi nga xam ne moo gën ñépp
di soppe bi yàlla nee na bi mu déggee waxe Jibril jooju dafa ni bërëg daal di delloo nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ndokkeel ci teraanga ji ko yàlla defal ni ko nag na sa xel dal yow Seydina Muhammad xeet wépp sa xeet wépp ñu ngi ci yiw wala yiw mi ngi ci sa xeet wépp mi ngi ci yow itam ba yowmal xiyaam mu wax ko ni ko yow sama mbokk Jibril yaa Azraïl yaa axi yaa Azraïl yonent bi wax ko fii ndax moom fi nga nekk mooy sa barab nag bi ñu la dénk mu ni ko waaw ba ma yàlla bindee ba léegi ba keroog bufta bi di wol fii laay nekk ba keroog bis pénc di taxaw ngeen baal ma ba keroog bis pénc taxaw fii laay nekk mu ni ko naka ngay def ba rocci roo yi ba rey nit ñi bu fekkee ne war nañu faatu noo koy defee te nekk ci sa barab bi jóge woo fi mu ni ko yàlla dafa maa jox ay moyens jox ma nag responsabilité jox may moyens yooyu nag ay malaaka la ma jox waaw jox na ma juróomi junni malaaka yoo xamante ni bii dama leen di distribuer dama leen di séddale ci suuf si su fekkee ne jaam bi dem na ba waxtoom jot waxtu bi mu war a faatu nga xam ne dara desu ci wërsëgam itam jeex na waratul lekk benn dërëm nee na li mu waroon a dund lépp jeex na wërsëgam jeex na te war naa wuy ji borom nee na ñeent fukki malaaka laay yebal ci moom mi ngi melal yonent bi ni muy jële ruu yi ni ko ñeent fukki malaaka laay yebal ci ñoom ñu wàcc nee na di traité ruu gi waaw di traité ruu gi ni ñu koy traité nee na dañ koy xëcc bu ñu ko xëccee di ko xëcc boole ko ci siddit yi ak li nekk ci yàpp week deret jég lépp boole ko di ko traité noonu ma leen ko waxee rek seet nu mu koy génnee nee na dañ koy xëcc ci mi ngi ruu gi mi ngi jaar ci buntu wey nit ki lay jaar nee na ba egsi ci fi nga xamante ni bii moom mooy wóom yi nee na bu egsee ci wóom yi ñu bàyyi ko mu noppalu loolu mooy jamono ñu xëy na mu ngi sukuraat nee na bu ñu ko bàyyee mu noppalu tolloog waxtu Azraïl a ngi nettali yonent bi nee na ko suñ ko bàyyee mu noppalu tolloog waxtu ñu xëccaat ko ba mu egsi ci fi nga xamante ni bi moom mooy naq bi jóge ci wóom yi ñëw ci naq bi nee na ñu bàyyi ko mu noppalu waxtu nee na ñu xëccaat ko ba mu ñëw ci booli gi nee na boo egsee foofu nag foofu ngay dégg muy xeqat nag bu egsee foofu di xeqat nee na nag nee na moom Azraïl moom nag moo koy xëccal boppam waaw nee na da koy jël ni ngay seppee benn karaw ci biir ak mooñ nee na noonu laa koy seppee nee na nag su fekkee ne roogi nag xëcc naa ko ba mu tàggaloo ak yaram wi nee na ñaari bët yi danaan kàdd dootu xool dootu mën a xef foofu la nit ki dem ba ñu naan dañ koy sëlëm kon bu Azraïl noppee ci loolu mooy nee na moom loolu mooy li nga xam ne mooy am nee na ñaari bët yi dañu naan kàdd ndaxte mënuñoo ànd ak ruu gi duñu ànd ak ruu gi maanaam ñaari bët yooyu nee na bu ko defee mu jël ko daal di yëkkati benn bant woon ko ne ko yonent bi ci lii laa koy téye waaw sama ñaar yii laa koy téye su ma ko téyee nag muy doon loo xam ne maanaam bantub leer la yatu leer la woo xam ne ci la koy téye wala loo xam ne daal mi ngi ak moom woon ko yonent bi ni ko lii laa koy téye su ko defee nag nee na bu fekkee ne roogu gu war a dem àjjana la nee na ci yetu leer wi laa koy jële sànni ko illiyin kër Sëñ Fallu nee na illiyin laa koy sànni fa laay sànni roo gi nga xam ne moom mooy gi jëm àjjana nee na roo gi nga xam ne dafa nar a jëm sawara nag nee na ma jël ko sànni ko mu dem sijjiin nag mooy fa iblis mooy fa nga xamante ni bi mooy sawara sax fa lay sànni roo gi nga xamante ni bii nar dem àjjana wala iyaadu billah yàlla na ci yàlla musal bépp jullit nee na ko sijjiin benn xeer la bu ñuul kuk ci suuf maanaam juróom-ñaareelu suuf bi fa la xeer woowu nekk nee na fa lay sànni roo gi nga xam ne nar dem sawara nee na roo yéefar yi foofu la ñu nekk ak ñi nga xam ne ñooy criminels yu mag yi saay-saay su bon si nee na soosu seeni ruu foofu lay nekk mu ni ko wala naka ngay xame ni léegi nit ki waxtu faatoom jot na mu ni ko Seydina Muhammad nit ki su fekkee ne waxtu faatoom dafa jot naka ngay xame ni jot na wala jotul mu ni ko amul benn jaam Azraïl wax Seydina Muhammad ni ko amul benn jaam boo xam ni fii ci asamaan si am na fi ñaari bunt yu fi nekk ñaari porte yu ñu ko fi jagleel benn bunt bi ci la wërsëgam di jaar di wàcc bis bu nekk benn bunt bi ci lañ koy ubbi li muy def ci suuf ci lañ koy ubbi mu dem donc xoolal yàlla sunu borom nekk te bunt bi nekk ci kaw dara bàyyiwu ko fa lul maanaam wàcceel la wërsëg bis bu nekk la ca mat a ñëw dong moom moo ci ñëw kon nit ki lu mat a bàyyi xel a ngi noonu nee na beneen bunt bi nag mooy bunt bi nga xam ne li nga def ci suuf moom ak lu mën a doon bunt boobu bis bu nekk ci lañ koy ubbi mu jaar ci nee na ko garab gii ngay séen mu nekk ci sama càmmooñ nag muy garab gu mag ga yonent bi doon wax mu ni ko garab gii ngay séen mu nekk benn bu ci nekk garab gii rek genn gi rek benn bu ci nekk xob wu ci nekk turu nit ku nekk ci suuf a ngi ci doomu aadama yi ismu waahidin min bani aadam dhukuran wa inathan kenn ku ci nekk saw tur a ngi ci yaa xam góor nga yaa xam jigéen nga
su fekkee ni sa waxtu faatu jege si na nee na sa xob bi nga xam ne ci la sa tur nekk day jaune day soppiku couleur bi day soppiku dem di jaune mu xool ko rek xam ni kii maanaam jege si na nee na te du yem foofu ndax bu jaune day dem ba ci yàgg mu wadd dagg fi kanamam nee na ci kanam sama kanam la xob boobu di daanu mu gis tur wi waaw nee na lan moo wan bunt bi nga xamante ni bi ci la wërsëgam di jaare itam di wàcc nee na foofu lay daanu waaw nee na du daanu ci bunt bi nga xam ne ci la jub waaye bunt bi wërsëgam di daan jaar jàll nee na ci la xob yi daanu mu xool ko nee na su ko defee day gis tur wi mu ñuul kukk ñu nee na gis ñu bind ko ci àlluwa ji waaw mu ñuul su ko defee nag mu daal di wax ni kii maanaam ak ruum jël ko jot na nee na jamono yu su amee nee na dama koy xool benn xool rek moom waajooju nga xam ne loolu jot na nee na waaye di nga gis mu tiitaange joo xam ni du ko mën nettali sax nit ñi waaw nit ñi moom duñ ko xam man dinaa ko xam moom di ko xam ndax dinaa ko xool benn bët boo xam ni ci la ko tiitaange di jàppe mu yëngatu nee na yaram bi di pat-pati mu mel ni kuy crise nee na noonu laa koy xoole ndax lu tax muy def loolu nee na ni ma mel ak sama jëmm ji xool ba nga xool du ma sa gis lu mel noonu nee na mu daal di dal bokk ci ñi nga xam ne ñoom war naa leen yóbbu nee na mu yónni ci moom nag ñeen fukki malaaka ñu traité ruu gi ni ma leen ko waxee woon loolu ni ma ko waxee foofu nag yàlla ngi wax ci alxuraan nan xatta ida jaa ahadukumul mawtu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun loolu alxuraan la loolu la yàlla di wax naan bis boo xamante ni bii faatu egsi na jot na ci ki nga xamante ni bii moom moo war a faatu nee na sama malaaka yi duñ ci sàggan duñ ci yeex waxtu wi rek lañ koy def nee na mu laaj ko yaa Azraïl wan ma ni la yàlla bind dëgg-dëgg ma xool sa jëmm waaw ak naka ngay jëfe mbir mi léegi ginnaaw danga ma koo nettali wan ma ko mu ni ko munoo xool dëgg ni ma koy defe ak fi may toll bu ma koy def mu ni ko giñ naa ci yàlla ni giñ naa ci yow ni astafurlah giñ naa ci yàlla ni dig ma ko won waaw nee na fi mu koy waxee rek ba yonent bi giñ rek nee na yàlla moom moo daal di tontul boppam daal di woote daal di ne ko laatu xalif xabibi muhammadan fa inda dalika tajalla malakul mawt nee na ko bul wuute sama soppi bii li mu la wax def ko fi saase nee na mu daal di ubbi ko daal di firiku kenn na ko yàlla binde buy jël ruuy doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu ko xoolee nee na dafa gis adduna li muy rëy mi ngi mel ni yow mu yoroon benn dërëm teg ko ci sa loxo bi lu dërëm bi rëy nga teg ko ci sa kanam loxo nee na noonu la adduna mel ci loxom bi nga xamante ni moom lay jële ruuy waaw nee na nag yonent bi daal di tiit ànd ak tiitaange lu rëy jibril daal di jël loxoom teg ko ci dënnam nee na ak room soog a dellu si yonent bi nee na fa rajaat ruuhi ilayya wa aqli nee na bi mu defee loolu ci la sama ruu ak sama xel soog a dellu si jibril daal di wax ni yonent bi jibril moo wax yonent bi daal di dugg foofu ci biir waxtaan wi daal di ko maa ba'da al qabri illa zulmat al qabr ginnaaw bàmmeel dara nekk fa lu lëndmaayu bàmmeel wa waxshatuhu wa su'aal munkir wa nakir ak laaju munkir ak nakir rekk fa nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ne daal di tàgg ko nga xam ne mooy Azraïl jibril jiital ko mu topp ci mu ànd ak moom nee na bi ñu doxee tuuti ñu gis genn góor goo xamante ne bii kanam gu weex tal la yor ba tey itam ku ubbikum xel la nee na bi mu ko gisee dafa daal di reetaan moom góor googu nee na bi mu reetaanee daal di muuñ mu laaj ko ni ko kii kan la mu ne ko kii mooy sa baay hada abuka ibrahimul xalil kii mooy sa baay ibrahim jege ko te nga nuyoog moom nee na bi mu ko jegee nuyoog moom mu ndokkel ko ci delloo ko nuyoo ci li ko yàlla defal daal di ni ko yow sama doom ju baax ji yiw wépp ngi ci sa loxo ak ci saw xeet ba yowmal xiyaam sa mbokk jibril mi nga àndal dafa lay yëkkati nga ànd ak moom ngir dem ci sa borom tey ji da ngaa war a gis ak sa borom mu teral la mu ni ko waaw yow moom looy def fii yonent bi laaj ko Seydina Ibrahim mu ni ko man de fii nag li ma fi bàyyi leen rek la xool jëfi doomu aadama yi nekk ci suuf rek laay xool waaw maanaam dara bàyyi mu fi di leen xool bis bu nekk di leen seetaan nee na waaye li ñuy jëf lépp Seydina Ibrahim nee na gisuma ci lu gën a rafet lu gën a mat lu gën a leer lu gën a doon mbégte lu gën a neex lu gën a sell laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mboolem li ñuy def lépp gisuma ci lu gën a sell loolu na nga ma bàyyi fii nee na yonent bi bi waxee loolu sama xel dal ma sant bu baax yàlla sunu borom waaw nee na mu daal di leen di jiite foofu ñaari rakk nag na mu ko daan defee ci yeneen asamaan yi ñu dem ci juróomeelu asamaan bi bi ñu demee ci juróomeelu asamaan bi ci lu gën a néew xef ak xippi ak noonu mu sore ni lañ ko waxee woon ngir waxtu wi du ko maye nee na bi ñu eggee nee na ñu laaj ko kan nga àndal mun leen Sayyiduna Muhammad laaj ko Sayyiduna Jibril mun leen Sayyiduna Muhammad nee na ñu ubbil ko bunt bi ndax dañoo yónnee ci moom ñu ni waaw ñu ubbil ko bunt bi nee na asamaan soosu nag si la ñu weesu woon muy ñeenteel bi xaalis la juróomeelu asamaan bi nag nee na wurus wu xonq cor la nee na
mi ngi tudd maanaam juróomeelu asamaan boobu almunira wurus la lépp asamaan si nee na gis na fa ci mbinde fi yàlla sunu borom lu malaaka mu kiimaane moo xam ne bu ko yàlla noonu wan na léegi asamaan si ak suuf si wan na léegi juróom-ñaari asamaan yi ngeen jégal ma bu ko doon wan na juróom-ñaari asamaan si léegi benn yoon nee na bu ko defee daanaka day mel ni kuy geestu ci moom du doon dara ci moom nee na ma ngay wax naan sayidi wa mawlaaya ma arafa qadraka man asaka subhanaka ma ahlamaka ala xalqika wa raaytu ngeen baal ba mu ni ko malaaka moom la mu fa nekkee len la ma nga naan yow sama sang bi yow sama buur bi ku la mooy daa xamul sa kartan ku la mooy dalaa xamul daa xamul yaay kan maa ngi tudd sa sell amul ku la gën a bari yërmande ci sa mbindeef yi loola rek la fa nekk nee na mu gis foofu yi ci malaaka mu taxaw di wax loolu ñaari bunt yoo xam ne ñi ngi ci bind ñuy melax lan lañ ci bind laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu lañ bind ci ñaari bunt yooyu nekk ci juróomeelu asamaan bi nga xam ne wurus la nee na bi ko yonent bi xoolee jàng ko nee na bi ma xoolee loolu jàng ko xomb li ñu ko tëjee woon dafa daal di rot gànnaar bi dafa daal di rot daanu bunt bi ubbeeku nee na mu gis ci biir asamaan juróomeelu asamaan boobu gis na ci loo xamante ni bii lu ni lëndëme lu ni jaxasoo muse su ko gis nee na saxar si ciy génn itam lu kiimaane la nee na mu fekk fi mel na malaaka moo xamante ni ñu ko bindee it mënuñu leen koo melal waaye nag dafa raglu lool boo koy xool it xam ni ku gaaw a mer la ku bari mer la mbiram daal mbir mu du ko mbiram yomb moom malaaka moom mu fekk nee na bi mu gisee bët yi dafa mel ni ay ferñeent ñoo ci génn waaw nee na itam bët yooyu su fekkonte ni bi xooloon na ci li nekk ci kaw suuf su leen ci xoolee rek kenn du des ñëppay faatandoo ba tey itam mën naa ngiisal géej gi su ko ci dëppoon xool ko ci mën naa ngiisal ci bëtam yooyu waaw nee na mën naa écraser maanaam montagne yëpp mën na leen toj ndax bët yi ni mel nee na ki nga xam moo taalif téere bi nag mi ngi ñaan foofu nee na allahumma inna nasaluka bi xaqika al azimi wa bi xaqi ismika al karim an la turina wajhahu bi qudratika wa xawlika ya dal jalali wal ikram nee na mi ngi ñaan ci kàttanu yàlla sunu borom ak ci màggaayam ak ci màggu turam wi mu bañ noo woon malaaka moom mu nga xam ni noonu la mel ci kiral amin yàlla bu ko yàlla woon benn jullit nee na ko yaa dal jalali wal ikram yàlla na nga nu ci musal kon yàlla na ci musal bépp jullit nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yow sama mbokk jibril kii kan la kii nga xam ne tax na man sama yaram wi di fet-feti sama xol bi di yëngatu kii mooy kan mu ne ko kii nag mooy malik kii mooy malik xaasinu naar malik mii moom lañ dénk sawara yàlla nii la ko binde ci mer la ko bind nii lay mel ci meram ak ci jëppam ci la ko bind ba ko yàlla bindee ba léegi dénk ko sawara bis bu nekk day gën di dolli ko mbañal ci ay noonam mu ni ko maalik mii ak malikul mawti maanaam maalik mi ñu dénk sawara ak malaaka mi nga xamante ni bi mooy malaaka mi faat bakkan yi Azraïl du ñu ree jege leen te nga nuyoog ñoom jege ko te nga nuyoog moom nee na bi mu ko jegee nuyoog moom delloowu ko nuyu nee na itam jibril wax ko ni ko laa taruddu ala habibillahi wa sayidil alamin wa huwa aazul xalqi ala llahi wa nabiyu rahma mu ni ko doo tontu ki nga xam ne mooy sangu mboolem ku ñu bind moo gën a màgg fa yàlla kenn ku nekk mooy yonent bi nga xam moo indaale yërmande nee na bi mu déggee loolu mu daal di jóg daal di taxaw daal di wax ni kële sax kañu weesu woon te daawul ree dafa jóg rek nuyoo waaye kii moom bi mu daataan nuyu yonent bi mu déggee loolu jibril daf ko wax ni ko maa ngi jéggalu yow soppe bi yàlla bi waaw mu ni ko dama bëgg rek nga won ma jahannama yonent bi ni ko dama bëgg nga won ma jahannama mu nu mel Malik ni ko ak a neexoon waaye nag mbir mi nekkul ci sama loxo sañuma ko la ko won nekkul ci sama loxo maanaam ordre bi nee na fi mu koy waxee rek yàlla daal di tontu ne ko bul laatu xaalif habibi muhammadan bul wuute ak li nga xam ne moom la bëgg defal li mu bëgg nee na mu daal ni firéet muuraay nee na mu gis ñuulaay boo xam ni lëndamaay boo xam ni merum yàlla ñu jaxase ko nee na sawaraw àdduna dafa leer tàng na waaye dafa leer ni ko nit ñi jàppe sax eggu fa ndax dañoo jël sawaraw àdduna jamb ko ci baxarul qudra mooy géeju kartanug yàlla gi jamb ko ci juróom-ñaar fukki yoon ba mel ni ferñeent akuk leer nit ñi di ci mën di jëfandikoo te du leen gaañ bu fekkente ni bi mën nañ koo jëfandikoo nañ leen ko waxee nee na noonu moo tax maanaam degré bi ne sawara àdduna amoon mu wàññi dañ koo jamb ci baxarul qudra juróom-ñaar fukki yoon nee na ñu di ci jariñu nee na mu gis fa
juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne ay juróom-ñaar fukki junni ci xeeti ay weñ yu ñu togg ak juróom-ñaar fukki junni ci xeeti géej juróom-ñaar fukki junni géej ngeen baal ma ci ay beteex nee na ak juróom-ñaar fukki junni géej ci nicotine nee na gis fa juróom-ñaar fukki junni géej ci ay përëm yoo xam ne dañ ko togg ba mu ñor xëy na loolu ñiy yëngu ci wàllu përëm wala yooyu dañ ko xam nee na mu gis fa junniy dëkk yoo xam ni dëkki sawar lañ benn dëkk bu ci nekk am na 1000 palais junniy palais yoo xam ne palais sawar lañ nee na palais bu ci nekk am na juróom-ñaar fukki junni yoo xamante ni bi nu ñuy mbugalee fa nekk ci biir sawara nee na barab bi mbugalukaay yooyu am na juróom-ñaar fukki junniy kees yoo xam ni sawara moo ci nekk nee na kees gu ci nekk am na juróom-ñaar fukki junniy xeeti mbugal juróom-ñaar fukki junniy xeeti mbugal kees gu ci nekk am na ko nee na mu gis ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de nee na mu gis fa ay jaan yoo xam ni dañoo mel ni ay tàndarma ni tàndarma yu guddi noonu lañ guddi nee na ak ay jiit yoo xam ni dañoo mel ni ay bax la maanaam mbaam jiit yu toll ni ay mbaam nee na mu gis fa juróom-ñaar fukki junni teen yoo xamante ni bii teen yi xeeti betteex lay doon ay weñ yu ñu togg nee na mu gis fa muy weñ yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo weñ yu dëgër yi juróom-ñaar fukki junni ci yu mel noonu ñu togg ko muy bax nee na mu gis fa jigéen ñoo xam ni ña ngay jooy rek yenu seen loxo jàq lool di woote rek te li ñuy woote kenn wuyuwu leen nee na ña ngay toroxlu di sàkku ndimbal doo gis ku leen romb ba yërëm leen nee na mu ni ko Jibril waa ñi ñan la mu ni ko ñii mooy ñi daan defaru ba jekk di toilettu te toilette boobu ñu daan toilettu seen jëkkër taxul woon mu ni ko mu gisaat fa ay jigéen ñoo xam ni tuba yi nicotine lañ sol nee na war a aytu nisaan alayhinna sarawila min qatraan nee na tuba yi nicotine la jigéen ñooñ sol seen loos yi ay càllala lañ ci def mu laaj ko ñii ñan la mu ni ko ñii almustaxifaatu bi azwaajihinna allaati taqulu ihdaahunna li zawjiha ma ashnaa wajhak wa ma aqbaxa shaklak mooy jigéen ñi nga xamante ni bi dañ daan sabeltal seen jëkkër di leen fontoo di leen maanaam mbëllee di leen wax ni leen kenn ci ñii di wax jëkkëram naan ko sa kanam gu bon gi ni nga mel sa bind bu bon bi billaay yaa bonne forme nee na mu ni ko ñii mooy ñooñu daan ko ñi daan wax seen jëkkër naan ko sa xet gi mu ngi may bëgg a rey yaa xasaw nee na yonent bi nee na alam taalam bi anna alladi xalaqahu nee na mu wax ni xanaa xamul ni ki ko bind ba mel noonu moom moo la bind wa huwa ilahun waahid benn yàlla la yonent bi nee na wa raaytu nisaan qad ixtaraqat wujuhahunna wa alsinatuhunna nee na ma gis ay jigéen ñoo xam ni seeni làmmiñ dafa lakk ak seeni kanam waaw bay sandamtalu ci seeni dënn nee na ma ne ko ñii ñan la mu ni ma ñii mooy ñi daan wax seeni jëkkër na leen fase ma ci lu amul benn sabab simila ak saala rek ñu ni leen fase ma nee na mooy jigéen ñooñu ci biir nag barab yi géej yooyu ñu leen waxoon war a aytu nisaan muallaqatin min shu'urihinna nee na mu gis jigéen ñoo xam ne seeni karaw wékkewuñu leen ay buum waaye seeni karaw lañ leen wékkee ñuy sandamtalu nee na mi ngi gis jàkkaarloog yuur yi muy bax ni nga xamante ne bi ni la kaw dër yi baxee mu ni ko ñii ñan la mu ni ko jigéen ñii mooy ñi nga xamante ni kenn duñ ko dégg du doon ndigal li du doon lu leen neex musuñoo nangoo muur seen bopp mooy ñii ci kanam musuñoo nangoo muur seen bopp amaamal ajanib ci kanam koo xam ne étranger la ci ñoom c'est-à-dire am na ñoo xam ne xëy na sa sëriñ wala sa ñoo xamante ni ci biir kër gi la mën ngaa bañ a muur sa bopp ci ñoom waaye mu ni ko ñii mooy jigéen ñi daawul nangoo muur seen bopp ci kanam ñi nga xam ne étranger lañ ci ñoom maanaam du ñu sës ci ñoom rek ndax lislaam am na ñu may sañ-sañu xëy na nga toog ak ñoom ci anam googu ci biir kër waaye li nga xam ne mooy mbedd ma ak la ca des loolu lay bañ mu ni wa raaytu nisaan muallaqat bi shu'urihinna wa mukabbalat bi thadyihinna bi kalaliba min naar fa qultu man haulaai ya axi ya jibril fa qaala haulaai lati kunna yurdi'na awlaad an-nas bi ghayri idn nee na mu gis fa ay jigéen ñoo xam ne ba tey ñi ngi wékk seen karaw yi dafa gudd ñu xëcc ko wékk ko ba noppi seeni ween mi ngi sandaamtalu dañ ko jéng seeni weñ li ñu ko jénge mooy ay weñ yoo xam ne weñi sawara la yu tàkk mu laaj ko ñii ñan la
mu ni ko ñii ñooy ñi daan jël doomi jàmbur yi di leen nàmpal te jëluñu ci ndigalul seeni jëkkër xam nga loolu lislaam itam daf koy tere nee na mu gis fa ay jigéen yoo xam ni alsinatuhunna wa aydihinna ila nawasihinna nee na mu gis seeni làmmiñ ak seeni loxo wàcc na ba ni la seet fi suuf mu ni ko ñii ñan la mu ni ko jibril yaa jibril ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi nga xam ni daawu ñu rafetal seen jëkkër ni ñuy nekkee ak moom ci biir kër gi maanaam ma egg ci rek ndax laa xaya fi diin bu ñu waree egg ak tëdd ak ñoom ci lal bala ci seen jëkkër am bànneex ak lañ cee jële ak yu baree bari naqar wam ciy jële sax daanaka dootu am bànneexub def loola nee na ko mooy ñii te mooy ñi nga xam ne itam seen njàpp daawu ñu ko rafetal patam rek lañ daan jàppe te itam ay tilim dañ daan yéere xadiratu siyab dañ daan tilimi yéere seeni yaram it day tilim mooy jigéen ñooña nee na ko daawuñu laa yaxtasilna min al xayd mooy jigéen ñi daawul dem bu ñu gisee baax duñ ko faale sax daanaka duñu raxasu duñ toppatoo seen bopp bu ñu amee tëddee bu fekkee ni am nañ janaaba muy taq sobe tëdd ak seenub sëriñ buñ ci jógee sangu ma duñ ko faale mën nañoo xëy dem seenu julli itam dañ ko daawuñu ko faale ba waxtu wi weesu nee na ko mu gis fa ay jigéen ñoo xam ne dañoo tëx lu gumba ñu nekk ci biir kees yi mbugal yi sawara woowu nga xam ne waxoon nañ leen ko sànq nee na ci seen biir yuur gi li ciy génn dafa mel ni karité waaye bu mi ngi jaar ci seen i bakkan di génn nee na seen yaram wi ci seen bopp yaram yi dafa mel ni lu nëb di dagg di rot nee na mu ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi nga xamante ni bii doom yi ñu jur seen jëkkër juru ko seen doom yi juruñu ko seen jëkkër mu laaj ko ni ko nee na mu gis jigéen ñoo xamante ni bii gis na ni ñi ngi ci biir sawara ñoom itam ñu di leen ci jàmb nee na mu ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi daan saaga seeni jëkkër nee na mu ni ko mu gis ñeneen jigéen war a aytu nisaan suudul wujuhi yakulna amaahunna nee na ma gis jigéen ñoo xam ne seeni kanam dafa lëndëm ñi ngi lekk seeni butit la ñuy lekk seen butiti bopp ma ni ko waa ñii ñan la mu ni ma ñii mooy ñi nga xamante ni bii day doon benn jigéen bu boole ñaari góor wala ñett bu boole ñaari góor ci lu aram nee na war a aytu imraatan ra'saha ka ra'sil xinziir nee na mu gis jigéen joo xam ne bopp baa ngi mel ni bopp mbaam xuux nee na yaram bi nag yaramu mbaam lay doon bopp bi bopp mbaam xuux nee na junni façon yu mbugal ñi ngi ko koy dóor ñi ngi ko koy teg ma ne ko waaw jigéen ji moom mooy jan mu ni ma kii nag ñu ber ko fii mooy ki nga xamante ni bi rambaaj rek moo daan liggéeyam moo daan yàq diggante jëkkër ak jabar moo daan yàq ci koñ bi diggante ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci koñ bi di féewale dem ci kee wax ko lii dem ci kii wax ko lii moo daan dox ci diggante nit ñi daal di rambaaj ak di fen war a aytu imraatan ala suratil kalb nee na mu gis jigéen joo xam ni melaw xaj la yor melaw kalbu xaj nee na gis na sawara si bu duggee ci kawam maanaam ci gémmiñam mi ngi génn ci suufam ngir ñu suturaal ko rek nee na nag kooku moom ñi ngi dóor ci bopp bi ay bol day weñ lañ ko doon dóor mu ne ko waa kii itam kan la yonent bi nee na ma ne jibril waa kii kan la mu ni ma kii mooy ki nga xamante ni bii mooy fexe ba mbañeel dugg ci diggante nit ñi def seen diggante ak mbañeel yonent bi jibril wax ko loolu kon loolu mooy li nga xam ni moom la jibril wax yonent bi ci jigéen ñooñu mu gisoon ñu nekk ci melo woowu mu dikk nag ci wàllu góor ñi nee na yonent bi nee na wa raaytu rijalan munqalibiina ala wujuhihim wa ala duhurihim soxratum min naarin walmalaikatu yadribunahum bi maqaamica min xadiidin fa qultu man haulaai ya axi ya jibrilu qaala haulaai luutiya alladina yaatuuna dukraana min alaalamin yonent bi nee na ma gis fa ay góor ñoo xam ni seen ginnaaw biñ leen tëralee dañ cee teg ay xeer yoo xam ni lépp sawara la maanaam waxuma ni ay doj nii waaye doji sawara la wax ni moom lañ teg ci seen ginnaaw malaaka yaa ngi yore bol day weñ di dóor ci kaw góor ñooñu nee na ma ne ko waaw ñii nag ñan la góor ñi ñan la mu ni ma ñii mooy góor jigéen ñi nga xam ni dañ daan wëlbatiku góor ak góor di jëflante muy góor jigéen ja
ak ñi nga xam dañ koy jëflanteek ñoom mooy ñii tëdd tey wa raaytu rijaalan wa nisaan musdafaat bi asfaalin min naarin wa jibahunna qad suwaddat wal xayaatu mutawaqatun bi anaqihinna nee na ma gis fa ay jigéen nag ak mbooloom góor bu jëkk ba jigéen la waxoon rek bii yoon it tàmbali na ci ñooñu mu ni góor jigéen lañ waaye bii yonent bi nee na damaa gis góor ak jigéen ñoom ñëpp ñu bokkandoo nekk ci sawara seen jëy nag mi ngi ñuul kukk nee na ay jaan lañu laxas ci seen loos yi nee na jaan yaa ngi leen di matt seen yaram wi di dagg di rot di dagg ba jeex su ko defee ñu bindaat leen ñu nekkaat ñeneen ñu beesaat tàq mu ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi nga xam ni ñoo daan jël xaalis ay milliards yi milliards jënd ko or bu dul jeex ak xaalis yóbbu ko ca banque ya denc ko fa te nit ñi ci seen bopp nekk fi war koo yittewoo loolu mooy li nga xam moom moo leen bàyyi fii maanaam ñi nga xam ni dañ daan jël xaalis bu bari yóbbu ko ci banque jënd ko or bàyyi ko fa ak li nga xam mooy xaalis ba ñoom ñoo nekk nii tey ñoom la jaan yi laxasu ci seen loos yi di màtt ñuy dagg te du fi yem bu jeexee dañ leen di bindaat te du jeex amul yemukaay nee na itam wala yunfiqunaha fi sabilillahi loolee nga xam ne moom lañ def muy xaalis boobee ñu denc ca banque ya te mënoon koo dépenser ci yoonu yàlla te defuñu ko loolu moo tax lii dal leen tey nee na wa raaytu aqwaman bayna aydihim laxmun tayibun wa laxmun xabiithun wa hum yakuluuna alxabiitha wa yatrukuuna altayiba fa qultu man haulaai ya axi ya jibril yonent bi nee na ma gis ay nit yoo xam ni maanaam ñoom ci seen bopp seeni loxo li ci nekk maanaam li nekk ci seen kanam mooy yàpp wu baax ak yàpp wu nëb yàpp wu baax ak yàpp wu nëb nee na ñu bàyyi fa yàpp wu baax wa di lekk wu nëb wa nee na ma ne ko ñii ñan la mu ni ma ñii mooy ñi nga xamante ni bii mooy góor ñi nga xam ni kenn da ci daan am soxna ba noppi bàyyi ko fa daal di fas yéene dëkkeelu araam ba faaw dëkkeelu araam kenn da ci am soxna bàyyi ko fa jëm ci lu araam jàng jëm ci lu araam mooy ñooñu mooy ñii di lekk yàpp wu nëb fi bàyyi fa bu baax wi wallati takunu maa zawjiha bil xalaal wa tamilu ila al xaram ak jigéen ñi nga xam ni dañoo nekkoon ak seenub sëriñ ba noppi muy lu dagan ñu bàyyi ko fa dem ci lu araam nee na wa raaytu rijaalan wa nisaan ruddat aqbaalihim ila adbaarihim wa adbaarihim ila aqbaalihim walmaqaamicu tarshiquhum walmalaaikatu tasxabuhum ala wujuhihim kama kullama duribu talhabu fi ajsaadihim annaar